أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بهديهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen bal àq di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaaraka wa taala yàlla nañu boole baal. delsi nañ ci kàttanal yàlla waaye delsi nañu ci mbaaxug yàlla fas yéene àndaat ak yéen ci tafsirul quran bi ñu miin a ànde ci biir weeru koor gi. mbokk yi tey mooy nekk sunu ñaar fukkeelu daje ak ñaar, waaye tey ñu war a dugg ci saaru ñaar fukkeelu saar ak ñaar. waaw ñaar fukkeelu daje ak ñaar ñuy dugg ñaar fukkeelu saar ak ñaar. kon saar yu ñu war a dugg muy suuratul hajji ci tartib bu ñu xoolee alquran ji ni mu toppante jóge ca kaw fatiha di wàcc yaar baqara ali imran boo ñëwee ba suuratul hajji ci ngay am ñaar fukki saar ak ñaar. saar wi nag yàlla da ciy tudd baatu aj muy aj màkk. ñu jël saar wi nag tudde ko aj màkk, benn boobu nga xam ne ponk la ci ponki lislaam yi, dem ziyaara baytullahil haram, ziyaare waale yonent sallallahu alayhi wasallam ñibbisi, loolu benn la ci ponki lislaam yi. waaw yi nga xam ne sallam dañu woon buniyal islaamu ala xamsin, lislaam dañ koo tabax ci juróom yi ba mu leen di lim nag boole woon na ci aj màkk. kon saar wi mooy saaru aj. waaw saar wi mi ngi làmboo juróom ñaar fukki aaya ak juróom ñett. waaw 78 aaya moom la saar wi làmboo. saar wi nag ubbiteem lu raglu la ndax bis penc lay wax. xam naa bis bi yàlla wax na ko fu ne waxee na ko nu nekkit. waaw tey kon dafay door rek saar wi duggalati ñu ci bis penc. waaw la góor ga waxoon ca naasiati ni ku xamul lu muy tekket xarang-xarang jawar laa tiital. waaw moom la de mi ngi noonu. mu ni kon gannaaw bismillahi arrahmani arrahimi niñ ko xamee ci saar yëpp ubbeekoo bismillahi arrahmani arrahimi bam des wennu saar muy baraatun suuratu tawba rek mu ubbikoowul bismillahi arrahmani arrahim, waaye nga dem ba namli fekk fa geneen bismillahi arrahmani arrahim. waaw bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji. waaw buur bi nag mooy yàlla arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna, waaye arrahimi moom mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira. waaw yàlla nee na yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, muy wax ak ñëpp. waaw moo tax boroom jalaale ni waa Màkka ak ñu dul waa Màkka sax, kon ñëpp lay waxal. yaa ayyuhan naasu, yéen nit ñi, yàlla ni taqu rabbakum, ragal leen seen borom. waaw ragal leen seen borom, ragal leen yàlla, te ngeen xam ni inna zalzalata saati, naka rëng-rëngi yëngu bés penc muy programme bésu penc yawmal qiyaam. programme am shay'un mbir la azimun mu màgg. waaw nee na événement daal gënta màgg keroog yawmal qiyaam, yàlla war a atte jaam ñëpp nag, kenn ku nekk sa dossier ñu war ko lijjanti. waaw kenn ku nekk sa dossier ñu war koo lijjanti. sunu gouvernement bu bees bii rek fal
ñaar fukki ministre ak juróom fatu nañ ci ay fan di ko lijjanti mu tee lijjantiku waaye nag alhamdulillah léegi lijjantiku na waaw kenn ku nekk ñu war a lijjanti say dossier ba xam yow lan mooy sa fan nga jaar ak lan nga def ba noppi buñ lay fal ñu soog laa fal loola bisu yomal xiyaam nag kenn ku nekk say dossier noonu lañ koy réglé waaw moo tax taxawaay ba mën naa yàgg de waaw yàlla ni yaa ayyuhan naasu ni taqu ragal leen kon rabbakum seen borom ndax inna zalzalata saa ndax naka yëngu bésu penc shay'un dara la loo xam ne azimun mbir la moo xam ne azim mbir mu màgg la waaw yàlla ni yow ma bis la bu taraw na haa da ngeen ko gis mooy da ngeen ko fekke te lii dana ca am mooy lan tadhalu dana fàtte tadhalu dafay fàtte kullu murdiatin yëpp aji nampal amma ardaat ca kam doon nampal allahu akbar yaay ak doom niñ jege yoo waaw rawatina doom ju ndaw ju toll ci namp mu ni ki nga xam ne moom dafa amoon doom di ko nampal teguñu ci benn semaine mu faatu mu dekki waale doomam doom joojee daf koy fàtte waaw dafay fàtte ni moom doon na nampal tiitaange dana tiit ba fàtte ni moom ci période nampal la tolloon waaw te yubhasul mar'u ala ma maata alayhi la yéen saa sallam wax kenn ku ne li nga faatu woon rek loolu ngay dekki waale waaw jamono période bi ngay faatu lum la fekkoon nga koy def rek maanaam dafay mel ni dara doxu fi boo dekkee rek ci loolu ngay nekk mu ne nag ki doon nampal dana tiit ba fàtte ni moom yoroon na xale bu muy nampal allahu akbar yàlla ni wata dama kullu saati xamlin te it dana sippi bépp boroomu ëmb xam laxaa ëmbam ba nee na ba tey jigéen joo xam ne dangaa nekkoon jigéen wérul faatoo ci loolu waaw nee na boo dekkee da ngay dekki gis yowmal xiyaam tiitaange moomu jàpp la ba nga wasin te heure wasin ba fekk na jotagul woon waaw mu ne wata dama kullu saati xamlin xam laxaa nga gis képp koo xam ne jigéen wérul la woon mu daal di imbi la mu ëmboon loolu am tiit la de yàlla ni waaye nag bu yemoon fii mu mel ni kon jigéen ñi doo ngay tiit ndax ñaar yim fi tudd yëpp luñu askanale jigéen la mooy ku yor xale di ko nampal ak ku ëmb waaw waaye nag mu ne wataran naasa da ngay gis nit ña sukaara ñuy way mandi kenn ku ne day dox di tërëf waaw kenn ku ne dafay dox tànk ya di laxasoo ndax tiit waaw kooku nag moom naasa moom góor ak jigéen yëpp a ko bokk kenn ku nekk kii dox di tërëf mu ne wataran naasa da ngay gis nit ñi sukaara ñuy way mandi maanaam ña nga mel ni lu mandi ku nekk kii dox di jeyeng waaw te wamaahum bi sukaara déen ñoom ñu mandi sax de déedéet nee na kenn mandi wu ca walakin waaye nag azaballahi mbugalum yàlla shadidun moo tar liñ jàkkaar lool moo leen jaaxal rek ba ku ne kii tërëf waaye kenn mandiwul waaw kenn mandiwul liñ jàkkaar lool moo leen jaaxal ba ku ne di tërëf yàlla ni waaw moo tax walakin azaballahi shadid waaye kay mbugalum yàlla mañ jàkkaar lool shadidun moo tar rek yàlla ni wa minan naasi am na ci nit ñi waaw fii nag du ñëpp man yu jaadilu koo xamante ni dafay dàggasante fillahi ak yàlla bi xayri ilmin te la muy wax xamu ca dara waaw nee na dafa am ci nit ñi ñoo xam ni dañu naan malaaka yi ay doomu yàlla lañ waaw wala ñu naan alxuraan ji ñi fi jiitu woon ñoo ko bind nekkul lu jóge ci yàlla di weddi bis penc boole ca ba pare di weddi ni képp ku yàlla def suuf ëllëg ak si biir yàlla du la maanaam ku dee ne ci biir suuf ba jaxasoog suuf ba nekk suuf ëllëg yàlla du la dekkal waay yii yëpp ñu weddi ko yàlla nag ni ñii ñi ngi dàggasanteeg man te lii ñuy wax xamuñu ca dara waaw li ñuy wax nii
yàlla ne xamuñu ca dara wa minan naasi moo tax mu ne am na ci nit ñi man ñoo xam ne yu jaadilu wala nga ni man koo xam ni yu jaadilu dafay dàggee fillaahi ak yàlla bi xayri ilmin te la muy wax xamu ca dara nag te loola wa yattabiu dafay topp ci loola kulla sheytaanin bépp saytaane maridin buy aji féttéerlu maanaam loolu jëfi saytaane la saytaane am yu mu weddi ak yu mu gëmul te di leen ko gëmloo ñu topp ko ca waaw ñu topp ko ca te yàlla ni kutiba bindeef na alayhi waral ko yàlla ni dogaloon nañu lii kat mooy lañu dogal mooy annahu naka lay dëgg tey mbir manta wallahu képp koo xam ne méngoo na ko moom saytaane fa annahu naka moom yudilluhu dana ko réeral waaw yudilluhu dana ko réeral yàlla ni man kat neewoon naa képp ku na ñoom kat saytaane lañ topp ba tax ñuy wax loola te dama ni képp ku topp saytaane da lay réeral wa yahdihi te dana ko woo gis nga de fii du gindi de saytaane du gindi kenn waaw wa yahdihi te dana ko woo saytaane dana ko woo ila asabi sair jëme ko ci mbugalum safara sair waaw jëme ko ci mbugalum safara mu ne ku topp saytaane lay woo jëme la ci mbugal yàlla nee na yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi ñëpp lay waxal de in kuntum ndéem da ngeen a nekk fii ray bin ci sikki sàkka da ngeen di xel ñaar minal baxsi aw minal baxsi ci dekki ëllëg bu dee da ngeen di sikki sàkka al baxs muy dekki ëllëg yàlla nee na bu dee da ngeen koy xel ñaar xam leen ni fii yëpp jaar naa fa ak yéen kon su ma nee maanaam benn étape rek a ci des mu te mooy dekki xam nga benn bi moom ñëw na dee gi moom ñëpp a ngi koy gis kon dekki rek lañ tegagul bët yàlla nag ni étape bi ma jaar ak yéen yëpp ngeen teg ci bët bu desee benn man leen boobu dana ñëw war ngeen a xam ni dana ñëw nga xam ne yaa ayyuhan naasu in kuntum dem nekk ngeen fii raybin ci sikki sàkka minal ba'si ci dekki xalaat leen ni fa innaa xalaqnaakum man maa leen bind te min turaabin ci suuf laa leen bind ñu ne loolu moom sunu maam Adama képp moo ko moom waaw maam Adama la yàlla deqati suuf bind ko ci jaxase ko lam ca bëgg a jaxase defar ko muy nit muy sunu maam Adama ñu ne fa innaa xalaqnaakum min turaabin kooku maam Adama la sunu maam Adama yàlla ko bind nee na ci suuf summa min nutfatin gannaaw ba nag ma bindil leen ci toqentu maniyu waaw ci toqentu maniyu ñu ne loolu nag loolu ñun ñi ci des ñoo ko moom waaw ñi ci des ñoo moom min nutfatin mboolem ku soqe koocu sunu maam Adama rek te nekkul sunu maam Hawa nekkul yonent yàlla Isa ibnu Maryam nee na ñu dul ñii rek yàlla nee na ma jaare leen ci toqentu maniyu waaw summa min alaqatin yàlla ni gannaaw ba nag ma jaarale toqentu maniyu ga ci lumbu deret maniyu ba mu demee ci biiru jigéen nekk fa wax nañ ni ñeen fukki fan ci lay soppi koo nekk aw lumbu deret waaw dem ba mu yàgg nag summa min mudghatin xoola état bi yëpp mu soppeeku nag nekk aw suux waaw aw suux nekk nag aw suux nekk yàpp ci biir ñu dem ba mu yàgg nag waaw fa muy mujje rek mooy yàpp wa yàlla daa di cay roof ak yax waaw mu am yax mu dem ba mujj mu ni ñumm nekk nit aywa yàlla nee na xoola état bi yëpp ma jaar fa ak yéen kon bu ne yowmal xiyaama ngi ñëw loolu kenn waru koy weddi waaw moo tax ba muy door rek mu ni in kuntum fi raybin bu dee yéen a ngi koy werante xalaat leen yii waaw yàlla nee na mu xallaxatin mu am ci ñoo xam ne ci lañ leen binde waaw am ci ñu nekk jaar ci état bi yooyu ba nekk nit ku mat sëkk
ayoo bind ba daa di mat mu daa di judd wa xayri muxallaxatin ak ñoo xam ne nag duñu leen ca mujj binde mooy koo xam ne ki nga xam ne moom du mujj mat te loolu kenn xamul nu mu toll li nekk ci doomu aadama ci kaw suuf waaye kenn xamulit ñaata gone yu waroon a judd la seen way jur avorté ñoom jotuñoo judd moo tax yàlla ni wa xayri muxallaxa am na ñoo xam ne duñ jota sax judd duñ jota mat bay judd waaw duñ jota mat bay judd lii yëpp yàlla nee na dama koo def li nu bayyina lakum ngir ma biralal leen ni man rek maa yàlla lii maa ko man ma leeralal leen ni maa man lii wanu xirru ak ñu saxal fil arxaami ci ruxumu jigéen ma nashaa'u la ma neex nee na ci biir nag mu ne ci biiru ndeyam nee na ma programme fa mu nekk ku njool wala mu nekk ku gàtt mu nekk ku am yaram wala mu nekk ku sew mu nekk ku ñuul wala mu nekk ku xees yàlla nee na ma programme lépp ci biiru jigéen waaw programme ko fa nag ilaa ajalin musamman jëme ko nag dig bu ñu tudd waaw jëme ko dig bu ñu tudd mooy kañ bam waree judd ilaa ajalin musamman léeg-léeg olof di ko wax waaw te fekk ñu ne nag ilaa ajalin xayri musamman la war a wax waaw dig boo xam ne kenn tudd ko xamul fu mu jëm waaw ilaa ajalin musamman xool nit ni ko yow da ngay dox rek nekk ci sa lii rek ilaa ajalin musamman moom xam nañ ko ilaa ajalin xayri musamman lañ xamul fu mu jëm moo tax ñu ne ilaa ajalin xayri musamman lañ waroon di wax ñu ngi noonu moo tax yàlla ni ilaa ajalin musamman jëme ca nit ka dig boo xam ne bu ca àggee rek dafay judd bu ca àggee nag summa nuxrijukum waaw yàlla nee na gannaaw ba nag ma génnee leen waaw allahu akbar tiflan ngay ak gone waaw ku ne jaar nga ci yàlla nee na ma génnee la ngay ak gone waaw lépp ci xereñ ak sunu borom la summa li tabluxu gannaaw ba nag nga dem ba jot asuddakum mooy dayab sa bind nag dem ba fang ba nag ba yëg sa bopp dem ba nekk grand waaw dem ba tollu sa diggu doole waaw loolu yëpp yàlla nee na maa ko def te bi ma lay màggal doo ko sax yëg mu ci kenn koo xam ne bi nga nekkee liir ba ni nga nekkee magum jëmm jamono bi ngay màgg yaa ngi koy yëg dégg waaw te da ngay am sa doom kat mu nekkub liir ne say loxo bés bu ne ngay xëy di gis waaye màgg gi heure bi mi ngi màgg gi yow doo ko yëg yàlla kenn du moom yàlla kenn du moom mi ngi noonu waaw yàlla nee na wa minkum am na ci yéen nag ba tey xam nga am na ñoo xam ne seen biiru yaay léegi neewoon na la am na ñoo xam ne duñ jot a génn waaw foofa la ñuy delloo waaye nag wa minkum am na ci yéen ba tey man yu tawaffa koo xam ne moom dañ koy faat am na ñoo xam ne duñu gudd fan waaw am na ñoo xam ne duñu dem ba nekk mag waaye wa minkum am na ñoo xam ne nag dañuy nekk mag ndax lii da leen di dal moo tax mu ne wa minkum am na ci yéen ñoo xam ne man yu raddu kook dañ koy delloo ila arsalil umr waaw ila arsalil umr jëm ca gën jaa suufee dund mooy nam commencé woon dañoo wax ne xale bi bu juddoo nu muy doore di ko tëral di yëkkati di ko garde di ko defar di sang di ko solal yàlla nag ni ku ma fi bàyyi ba nga doon mag fa ngay delluwaat dañ lay yëkkati di tëral di sang lépp ñu la koy defalaat ila arsalil umr ñu delloowaat la ca gën jaa suufee dund waaw bu ko defee du ca yem li kay laa yaalam ngir mu bañ a xam min baadi ilmin gannaaw ba mu xamee woon shay an dara mu daal di naag ba tey xale bi mu juddoo xamul woon dara waaw xamul dara du xam day dem ba mu yàgg rek mu xam googa nag yàlla nee na muy dem ba mu yàgg nag ma gindiwaat xam ga nag mu daal di naag mu melaat nepp xale mi ngi noonu mu melaat ni ab xale
waaw li kay laa ya'lam min ba'di ilmin shay'an xamoon na waaye bi dem ba mu yàgg dootul xamati dara wataral arda yàlla ni da nga gis suuf si waaw lii yàllaa ngi wane kàttanam ba léegi yii yëpp yàlla koy def kon bu nee doomu aadama bi danaa la faat danaa la rey dekkal la yàlla nee na boo xalaatee lii war koo mën a gëm mu ne xoolal lii nga xam ni moom sa kanam def naa ko te dama ko rey dekkal ko mu ne wataral arda da nga gis suuf si hamidatan muy aji wow comme jamono jii nii waaw ñuy tafsiré fi mu ne ñu ngi ci noor ñu ngi ci diggu noor suuf saa ngi wow koŋ waaw suuf saa ngi wow koŋ boo tibbee jëri mu jëri ko boo tibbee jëri mu jëri ko mu ni fa ita anzalna bu ñu wàccee alayha ci kaw suuf si alma an ndox nga gis ihtadat mu jaajuwaat mu delluwaat nag dekki noyyiwaat nga gis suuf si waa di tooy xib commencé nag lu ne mu génnee ko mu ngi noonu moo tax mu ne warabat mu jebbi suuf si daal di jebbi waaw jebbi suuf mooy la nekkoon ca biir muy génn wa am batat mu daal di sax la nekkoon ca biir daal di sax génn waaw min kulli zawjin nga xam ne bépp tollant muy bépp gàncax goo xam ne peer la rek yaa ngi ko gis mu génn waaye ba hiijin di taaru nag nga nawet waaw boo tollee ci diggu noor bi sax di seetaan yenn image yi nga xam ne diggu nawet la woon dafay rafet waaw ñax mi àndandoo verte waaw yàlla nag ni loolu maa ko def te ci sa kanam laa ko defee nga gis ko noor bi maray wala nga gis kàdd gi nawet bi mu set wecc noor bi mu nga ne sëq-sëq waaw noor bi mu nga sëq yàlla ni yii maa ko def ku ci xalaat nag war a xam ni su ma la faatee danaa la dekkal mbokk yi ñu ngi ci suuratul xajji ci juróomeelu aaya bi foofu la ñuy yëkkatee jotaay bi lépp lu ci leer jàpp ndag yàlla di mbaaxam lépp lu ci leen dem gàtt xam-xam la ñàkk fasaaxa ñàkk matu doomu aadama waaye leer rek lañ ci jublu waaye lu ci anam ci yooyu in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh a'udhu billahi minash shaytanir rajim mbokk yi ñu ngi noonu tey kon tafsir baa ngi noonu ñu ngi ci suuratul xajji mu ngi noonu de nekk ñaar fukkeelu saar ak ñaar déet juróom-ñaar fukki aaya ak juróom-ñett kon suuratul xajji saar wi ñu tuddee aj mi ngi noonu bismillahi ci turu buur bi laay tàmbalee wax ji ak jëf ji arrahmaani moom mi xéewal képp ku nekk ci àdduna arrahim moom mi yërëm ku ko neex ci àllaaxira yàlla nee na yaa ayyuhan naas yéen nit ñi ittaqu rabbakum ragal leen seen borom inna zalzalata saati naka yëngu-yëngu bés pénc shay'un mbir la moo xam ne azimun mu màgg la yow ma bis la bu taraw naa da ngeen ko gis de da ngeen ko gis de da ngeen ni jàkk tadhalu mu fàtte kullu murdiatin jëpp aji nampal amma ardaat calam doon nampal watadahu mu daa di sippi kullu daati xamlin bépp jigéen ji boroom ëmb xamlaha ëmbam ba waaye yemul ca jigéen ña yàlla ni wataran naasa da nga gis nit ñi sukaara ñuy way mandi wama hum bi sukaara te fekk kat mandi wuñu dañuy tërëf rek walakin waaye adaballahi mbugalum yàlla ma shadidun moo tar yàlla nee na wa minan naasi am na ci nit ñi man yu jaadilu kuy dàggee fillahi ci yàlla bi xayri ilmin te amu ca benn xam-xam lu ne mu askane la ko borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu wa yattabi'u mu cay topp kulla seytaanin bépp saytaane maridin bu fetteerlu yàlla nee na kutiba alayhi dogaloon nañ bindoon nañu ni annahu naka lay dëgg tey mbir manta wallahu képp koo xamante ni saytaane méngoo na ko fa annahu naka moom yudilluhu dana ko réeral te wa yahdihi dana ko woo ila azabi sa'iri jëme ko ci mbugalum safara yàlla ni yaa ayyuhan naasu yéen nit ñi in kuntum dem nekk ngeen
fii raybin ci sikki sàkka minal ba'thi ci dekki fa innaa naka xool leen lii maa ko def fa innaa naka nun yàlla xalaxnaakum ñoo leen bind min turaabin ci suuf si suuf lañ binde sunu maam aadama summa min nutfatin gannaaw ba ma bind leen ci toqentu maniyu summa min alaqatin gannaaw ba ma bind leen ci lumbu maanaam toqentu maniyu ga mooy mujj nekk aw lumbu summa min mudoxatin ba tey lumbu wa mooy mujj soppeeku nag aw suux ñu dem ba mu yàgg roof ca suux wa ak yax bu ko defee mu xallaxatin am ci ñooñ foofa la ñuy matale seenu bind waxayri mu xallaxa ak ñoo xam ne duñu matal seenu bind ñoo xam ne moom dañuy leen di avorter li nu bayyina lakum dañ ko def ngir biral leen rek ni maa man te man maay def borom bi jalla jalaaluhu wa adda kamaaluhu yàlla nee na wa nuqirru fil arxaami wa nuqirru ak ñu saxal fil arxaami ci ruxumi jigéen ji muy buti du njurukaay ba yàlla nee na ma saxal fa maana saa u la ma soob ma def fa nit muy ku njool wala muy ku gàtt wala muy ku am yaram wala ku sew lay doon ku xees la wala ku ñuul la yàlla nee na ma def ko ci biiru yaayam mu ne fa nag ilaa ajalin jëm ab dig musamman bu ñu tudd bu dig ba matee summa nuxrijukum yàlla ni gannaaw ba nag ma génnee leen tiflan ngeen nekk di ay xale waaw ku génn nekk xale suma li tabluxu gannaaw ba nag ngeen jot asuddakum mooy dayab seen dund nga dem ba yëg ni tollu nga sa diggu doole yàlla ni wa minkum dana am ci yéen man yu tawaffa kook dañ koy faat wa minkum waaye dana am ci yéen man yu raddu koo xamante ni dafay gudd fan ba ñu delloo ko ilaa arsalil umur ca gën jaa suufey dund waaw mu dem ba mel ni lu nekkaat xale li kay laa yaxlam ngir mu bañ a xam min baadi hilmin ke gannaaw ba mu xamee shay'an dara wataral arda yàlla ne nag lii man nga cee jàngate lii ndax lii moom gis nga ko yàlla ni wataral arda da nga gis suuf si hamidatan muy aji wow fa iza anzalna waaye bu ñu wàccee alayha ci kaw suuf si alma an ndox muy taw nawet ñëw rek ihtadat mu jaajuwaat warabat mu jebbi waan batat mu sax min kulli zawjin mu saxal maanaam moom suuf min kulli zawjin ci bépp tollent muy peer ci yëpp loo xam ne gàncax la bahijun buy aji taaru mu daal di génn rafet lool mbokk yi ñi ngi ci suuratul hajji ci juróomeelu aaya bi yàlla na borom bi jalla jalaaluhu adda kamaaluhu defal ñu dégg ak topp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu